sama gars doli na len ziar man combat bi gis na ko mais nak xam na ni mom vraiment man ay retard la way yo tabati bi ay baat tabati bi da nga defé affaire bi ay yuux la ay taxaw ci mbedd mi di xëtraay di yekti ay pneu ki ken xamul way sa ay yo nokul fele defo fi gat nga fi deful neexu la wax nak mais defo fi gat nga fi deful ñew di té di koor may wax nga nan gisuma won no de ba ñew ci lambay won len baye fen len noxé door len dumalé ngeen gën nan ay gisuma won nak ni la won ak ay affaire yoy non comme di gaay di wax rek ku fanane mbeur di nga bidenti ay néna mom gisul won première fois bi gi lim tésé loxo bi gisaw won wa yow ma waji yow li nga mo ci lamb ji bëri nga ko avant nek ci terrain bi di yuxu di wax di woné sa bop di woné doolé affaire bi du ay ëpp sa écurie taxul nga mën fi dé yéne sa nak taxaw ci digu mbolo mi li wa bawol team le nan la bawol nga ngi ken xam sa ay bawol du lo nga bawol yépp bawol jër su dëkk ci dara ci dëkk bi sa wa day ay dafa dafa ya ñak ñom dafa ya ñak ñom mas na wax ne ki de sama mbëru ben pa la xalé bu digé mi sa papa dina yagg souffrir ay dafa dafa rusu nga bëpp gor dafa rusu nga bëpp séré té sa li nga bëré mënul bëré li nga bëré du bëré ñew taxaw dafa yow sa point gauche bi da nga dafa paralysé sa point gauche bi dafa paralysé té yow xamoko nak xam nga bala nga kay do xam ngeen dem ba nekk mak mais yow sa côté gauche bobu na sa fois fofu ngay teureufé da nga am problème fofu de